Hello guys, yaa ngi NPM TV. NPM TV boo ko déggee nga xam ne lii benn télé la télé bu mën ci télé yi waa di ci dalal benn émission ndaanaan dëggan bu ñuy naan Urban Flow présenté par Faustino waa benn émission la boo xam ne dañ ciy dalal képp kuy ndaanaan quand on dit ndaanaan ci biir ndaanaan yi moo xam da ngay def afro jazz musique moo xam da ngay def afrobeat wala rap mbalax kabo lépp loo munti def whatever xañ nga ci dina la fekk ci sa gox nga fësal sa musique ñu waxtaanee sa carrière ñu jéem a xool niñ lay lancer parce que chaîne bi loolu moo ko tax a jóg NPM TV di télé boo xam ne télé nouvelle génération la bi nga xam ne dafa ñëw di renouveler lépp luy xeetu musique di sulli yenn ndaanaan yi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf ci kaw moo xam fu mu munti nekk dina la fekk ci sa gox fësal li ngay def mais dinañ couvrir bépp événement moo xam ndax concert la moo xam ndax ay conférence de presse la moo xam ndax lu munti doon xam nga mën nga contacter chaîne bi mooy NPM TV bu ko fàttee Urban Flow bientôt sur NPM TV bu ko kenn raté